la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. di leen remercier waat ci occasion wu abonné ak suivre ngeen suivre notre chaîne YouTube surnommée Comprendre le français à Wolof di leen nag gën a encourager bu baax ngeen gën cee vocaliser wu suivre les cours yi nga xam ni en ligne yi teew hebdomadaire par hebdomadaire waaye di leen remercier ci la confiance que vous portez sur nous. Tey la présentation de la vidéo concerne ce qu'on appelle le discours rapporté. Ça veut dire le discours direct et le discours indirect qui nous intéresse aujourd'hui. Moo ñu yitteel tey ñoo expliquer ko oralement et correctement et authentiquement. Voilà, prenez votre attention pour qu'on développe. Alors, les définitions. Les discours rapportés. Discours bu ñu tuxal jëlee ko ci anam bi mu nekk yëpp ko ci beneen anam en transformation. Alors, les définitions. La transformation du discours direct au discours indirect. Da ngay ñëw fekk phrase bi nekk ci forme discours direct. Discours direct. Discours boo xam ne yow yaa ko jàllale direct. nga transformé ko yóbbu ko ci discours indirect. waaw loolu dinañ ci jàll ci expliquer ko clairement. Les modifications yi dépendant personnel dinañ ci ñëw premièrement. Ensuite ñu ñëw ci les modifications de temps mooy salon temps yi ndax day changer ou bien aucun changement ne s'impose. Yëpp dinañ ci jàll si. Pour la prochaine fois ñu daal di ñëw gën a approfondir clairement ci suite bi. Voilà ñëw exemple ci le discours rapporté. ñoo présenté la benn waa ju nekk ci benn bureau dafay liggéey ne je suis fatigué dama sonn. waa ji koy rapporté di ko toxal mu wax ni il dit je suis fatigué moom nee na dama sonn am da ko toxalee sanoo ni mu ko waxee yokku ci dara wàññiwu ci dara. waaye boo koy loolu ñu tuddee le discours direct. boo ko yóbbu ci discours indirect mooy transformer ko wëlbati ko yóbbu ko ci discours indirect comme celui de bi ci suuf il dit qu'il est fatigué moom dafa wax ni moom dafa sonn. kon bi ci suuf wut nag bi ci kaw rapporté nañ ko waaye mu am quelques changements loolu mooy discours indirect. Je pense que c'est tellement clair. Voilà la définition. On parle de discours rapporté quand une personne rapporte les paroles d'une autre personne. Il y a deux types de discours rapportés. dañuy wax discours rapporté mooy discours boo xam ne dañu ko toxal wax ji ñu toxal kañ lañ koy tuddee bu fekkee ne benn jëm day toxal wax yi beneen jëm. am na ñaari façon discours direct discours bu ñu toxal discours rapporté boo xam ne dañu koy toxal jàllale ko. am na ñaari façon ñaari type. Voilà premièrement le discours direct mooy benn type bi mooy lan la définition du discours direct. Les paroles sont rapportées encadrées de guillemets comme elles
ont été prononcés nee na wax yi dañ leen di toxal waaye ñaari guillaume da leen encadré war leen comme ñoom dañ leen di prononcer à place de point ñu place ñaari point après le verbe introducteur ginnaaw verbe introducteur bi ñu place ñaari verbe noqta tafsiriya ñaari point dire exemple déclarer répondre demander kon yooyu yëpp mën nañoo nekk verbe introducteur verbe bi nga xam ne mooy judd avant discours direct bi di représenté wu kon loolu mooy la définition du discours direct. Discours direct kon bokk na ci particulier ñaari guillemets lañ koy seq mooy yooyu ngay gis noonu. Wala ñu ñëw ci le discours indirect. Les paroles sont rapportées dans une proposition subordonnée. nee na wax yi dañ leen di toxal ci benn phrase boo xam ni phrase secondaire phrase ya ngay toxalee. On trouve pris les signes de ponctuation comme dans le discours direct. Duñ gis signe ponctuation comme ni ngay gisee ci biir discours indirect. kon loolu bokk na ci particularité yi wuutale discours direct ak le discours indirect. bu dee bee day am ñaari guillemets bu dee discours indirect bi du aajowoo muy am li nga xam ne moom mooy ay signe ponctuation comme ni koy gisee il dit je suis fatigué. il dit di goog moom mooy verbe introducteur bi dégg nga kon loolu je suis fatigué discours direct la nga transformé ko ci discours indirect nga ne il dit qu'il est fatigué kon boobu amul guillemets bokk na ko wutaleeg discours direct bi mooy dafa am ñaari guillemets yu ko seq. Voilà, c'est la définition du discours rapporté. Voilà transformation gi ñu transformé du discours direct au discours indirect. Fekk discours mu nekk direct nga transformé ko yóbbu ko ci discours indirect. Naka lañ ci defee ak def ñu koy def selon les modifications des pronoms personnels. Pronom personnel sujet dafa ma am singulier am ma am ay pluriel. Singulier ma je, tu, elle, ainsi de suite. Pluriel tamit noonu xam nga ko nous, vous, elle, ainsi de suite. yooyu tamit ci transformation discours direct au discours indirect lan mooy seen rôle. par exemple ci suuf maanaam bu ñuy transformer pronom personnel bi dañ ci am benn rôle benn part dans quelque part mën naa sopp ko ci discours indirect bi. exemple ne il dit je suis là moo wax na dama sonn mu transfert yóbbu ko ci discours indirect ne il dit qu'il est là man dama wax na ni moom dafa sonn discours indirect dafa sonn kiñ ci transformation gi yóbbu ko ci discours indirect bi lay am changement. il me dit tu es là wax na ma yaa ngi fii discours direct. il me dit que je suis là wax na ma ne moom maa ngi fii wax na ma maa ngi fii. kon wala mi ngi foofu kon gis nga bi fee tu lool fii je la kon loolu mooy changement bi ci pronom personnel bi. il dit ils sont là ci pluriel il dit qu'ils sont là foofu tamit amul changement leen moo fi am changement muy kër bi jokk ci discours indirect bi ils sont là il dit qu'ils sont là. Je pense que c'est tellement clair. Voilà modification des pronoms personnels ba léegi ci pronom personnel complément wala tonique wuute nag le prédécesseur bi jiitu noonu ci pronom personnel yi sujet la boobu pronom personnel complément tonique nga xam day nekk mafon bi ay moi toi ay lui elle ñuy singulier yi moi toi lui waaye mu am ci yeneen pluriel ay nouveau elle elle nouveau ainsi de suite comme ni ko gisee ci tableau bi mu nekk lu clair lu leer authentiquement.
par exemple il dit ce livre est à moi livre bi maa ko moom ñu ci discours indirect bi nga ne il dit que ce livre est à lui wax na livre bi maa ko moom. Il te dit ce livre est à toi livre bi wax na la livre bi yaa ko moom. nga ñëw ci discours indirect mu ne nag il te dit que ce livre est à toi wax na la ni livre bi yaa ko moom. kon foofu ay gis ni pronom personnel complément yi ci tonique yi ñu ngi def seen rôle nicement. Il me dit ce livre est à toi wax na ma livre yaa ko moom. Il me dit que ce livre est à moi wax na ma ni livre bi yaa ko moom. kon ba tey defe naa ni loolu na leer nañ kon noonu la ñuy defee seen bon mu nekk vidéo boo xam ni day concerne seulement pronom personnel complément tonique et les maanaam les modifications des pronoms personnels moo xam ci complément wala tonique moo xam ci sujet yi comme Seyda prédécesseur bu ñëwaatee daal di accomplir l'explication de ce propos-là muy discours direct au niveau des modifications de temps parce que am na ay modifications yu temps yu bëri par rapport ak le discours rapporté temps bu ne buñ ci conjuguer verbe bi naka lañ koy adopté waaye utiliser noonu discours bi waaye naka la ñuy conjuguer verbe bi correctement et authentiquement